xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégteeg bànneex la ñuy am yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës nag dañu daal di dem ci li nga xam ne nag moom moo di élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu daal di dëtmal bu ñu sukkandikoo ci maître Moussa Diop nag moom daal dinay xam ne ni ki démb nag tase nañu ak ki nga xam ne moom moo di njiital Pastef Ousmane Sonko waaye itam la mu leen xamal du leen lu dul moom nag dafay daal di demee li nga xam ne nag moom moo di parti bi di parti Pastef loolee nag mu mel ne moom maître Moussa Diop loolee nag neexu ko benn yoon waral nag moom jàpp na ne daal ab considération amul ci li nga xam ne nag moom moo di coalition Diomaye président ba tax na moom it maître Moussa Diop nee na dafay daal di ànd ak parti boobee nga xam ne nag moo di ànd gor yi ngir dem ci li nga xam ne nag moom moo di législative yi waaye itam xamal leen ne ba tey ne Ousmane Sonko di leader bu Pastef nee na dafay daal di dem ci parti bi nga xam ne nag ci élection anticipée yi da ciy daal di ànd ak parti bi nga xam ne nag moom moo di Pastef ngir am ay député foofu ca pencum ndawi réew mi bi lépp xibaar nag ñu ngi ko daal di jëlee ci ki nga xam ne nag moom moo di maître Moussa Diop loolee waral nag moom jamono ji la muy xamle moo di génnul ci coalition bi nga xam ne nag moom mooy Diomaye président waaye itam dana fas yéene dem ci législative yi ci parti boppam boobee di ànd gor yi